bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. bokk ñu déglu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci seen njataay yi tafsir mi leen defal àjjuma jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. jaajëfal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi ñaanal ko tawfiix sutura ak teraanga ak projet def dara. ñoo ngi ci sóoratu Addaariyaat ñoo ngi ci aaya 38 39 40 waaye ni ñu koy baaxu ji defe mooy jàng al aayaat door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekk. aouzu billahi min ashaytaani rajim. wa fi muusa is arsalnaahu ila firawna bi sultaanin mubin fatawalla bi ruknihi wa qaala saaxirun aw majnuun fa axadnaahu wa junuudahu fa nabatnaahum fil yammi wa huwa mulim. sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuuluhu al-kariim wa nahnu alaa maa qaala rabbunaa wa mawlaanaa mina ash-shaahidiin. allaahumma ij'al al-qur'aana lanaa fi dunya qariina wa fil qabri mu'nisa wa fil qiyaamati shafii'a wa ala siraati nuura wa ilal jannati rafiiqa wa baynana wa bayna sitran wa xijaaba wa ilal xayraati kullihaa dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramiin. mbokk yi yàlla jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. ñoo ngi ci suuratu Daariyaat ñu ngi ci ay fanweer ak juróom-ñett. borom bi necc li ñu ay necc li Ibrahima ak Lóot daal nañu wa fii Muusa mii it am njàngang ci moom lañ yónnoon ca Firawna mu indi lu leer naññi. Firawna làqu ruqam mook ñam àndal génn ne ñaara ko dal, benn njabarkat la wala dof la. sunu borom mu ne mu topp yooye ba ñu dugal ko ca al yàmm ca dex ga ca géej ga ba noppi yedd ko. wa fi Muusa moomu bindi weesu jàngoon nañu wàcc waayam alayhi salaam ci li diini jéeg àdduna séeg sunu borom. ñëwoon nañ ci xissab Muusa ca juddu ga ak la ko yóbbu pale. ñëwoon nañ ci xissab Muusa ak kam rayoon ci pénc ma. ñëwoon nañ ci xissab Muusa digganteem ak Shuaybu ca Madiyana ak diir bam fa am. ñëwoon nañ ci Muusa ba muy ñibbi nag ba ca yoon wa sunu borom subhaanahu wa taala tànn ko boole ko ci yonent ya alayhim salaatu wasalaam. ñëwoon nañ ci Muusa digganteem ak Firawna. waaw ñëwoon nañ ci Muusa digganteem ak njabarkat ya. ñëwoon nag ci Muusa digganteem ak ma ngay ñibbi banu Israil, ma ngay jóge bokk Misra ànd ak banu Israil di dem. ñëwoon nañ ci ba mu ñëwee ca géej ga na ko yàlla xarale géej ga ak nam ca labale Firawna. ñëwoon nañ ci Muusa ma ngay dajeek boroomam bàyyi fa Aaroona ca barab ba. foofu lañ tegoon sunu baaraam ci ay bés gi nu génn ba doon dugg ci Saamiri ak nag wam defaroon. Saamiri kenn la ca njaboot ga tuuti kon ñu mën koo wax. Muusa Saamiri ñu gisoon ne kero bi Muusa ne ma ngay dem li miiqaati rabbihi aw li liqaa'i rabbihi, Aaroona la fa bàyyi mu nekk adjoint war koo féete ca njaboot gaag
li yem ko bàyyeel waaye bàyyi na ko jenn waay joo xam ne ji mi ngi tudd Muusa moom it waaye ñu ngi koy dàkkantele ci Saamiri Muusa Saamiri kera bi Muusa demee war faa am ñun fukki fan ñaar fukk la am rek maanaam 20 jours la absenté moom Muusa Saamiri daal di woote mel na ndaje daal di laaj ay cotisation yoo xam ne ku ci ne li nga am ci or da nga cay domp jox ko ñu fab lañ am ci or domp ku ne jox ko mu tëgg caw nag aw sëll bu ko laalee mu naññi mu ne gaañi seen yàlla ji la Muusa di wëri booba nag dafa exploité benn occasion bu mu dégg waa niti Muusa yi waxoon ko Muusa ij'al lana ilahan kama lahum aliha defal ñu yàlla Muusa jaaxal woon na ci lool ba mu demee nag loolu la Muusa Saamiri exploité ba def ca lam ca def Haaruna taxaw lam ca man bariwut tabarakallahu ba ni Muusa ñibbisi bi Muusa ñibbisee fekk leen ci lu bokkut ak lam leen bàyyi woon mu ne Haaruna lu tax nga seetaan leel mu ne ko def naa sama kemtalaay kàttan dañ ma ëpp doole mu dem ca Saamiri ne ko lu tax nga def lii Saamiri lay aw lay Muusa jël loola mu defoon aw nag lakk ko ba mu nekk dóom mu tasaare ko sànni ko daal di sanctionné Muusa Saamiri jox ko carton rouge ba noppi ñaanal ko ñaan gu ko dal mu ànd ak ñaan ngay dem mbokk yi Muusa Saamiri association islamique yu bari mucc ñu ci Muusa Saamiri waa joo xam ne ci biir mbooloo mi rôle Muusa Saamiri bii lay def te mooy yàq saa bu kilifa gi absenté Muusa Saamiri mi ci association bi nii Muusa Saamiri def daanaka lay def boo delsee rek gis fi loola naqari loola métti ku la ko def sam Muusa Saamiri moo la ko def ak bari mbooloo yu am yoo xam ne mbooloo ma am na Muusa Saamiri waaw yi ngeen ci xam mu ëpp yi ma ci xam waaye su ma yemee ci mbooloo yi ak association yi xëy na da ngeen xam bu baax lu ëpp li ma ci xam ci Muusa Saamiri yooyu nekk ci mbooloo yi association yi tabarkalla mbootaay yi Muusa Saamiri bi ne ci biir nga xam ne bu kilifa gi absenté rek Muusa Saamiri moomu tàmbalee toppandoo Muusa Saamiri mi waaw léeg-léeg ak bokk am Muusa Saamiri ak bokk léeg-léeg nga dem ci ak bokk am na ci ko xam ne fu mu yëkkatee kàddoom jëhi nit ña jóg am na ci ko bu mbooloo toogee bu ñuy wax bu yëkkatee baaraamam léeg-léeg bañ koo may mu wax mooy gënal mbooloo mi ñu bàyyi ko mu wax ndax du wax luy defar mukk luy faste sikki bi rek lay wax ak i fitna ak i njaaxum ak yu baaxul ma ne mbokk yi Muusa Saamiri ak bëri ci pénc mi caay Muusa Saamiri te kat Muusa la tudd comme Muusa mais wax nañu ne sax Jibril la ko yar waaw Muusa mais Firawna ko yar noonu la ko jàngalekat yi doon waxe Muusa Saamiri wuutu Muusa ibnu Imran ca barab ba jaxase lam liggéeyoon lépp xoolal fi Muusa jaar cib liggéey xoolal lam daj ca paleb Firawna ba xool lam daj ca yoonu Madyana wa xool lam daj ca Madyana walbati ko ñibbisi ànd nekk ca dëkk mook Firawna guddeeg bëccëg ba nim ko labale ci baaru xalzu wala ca baxaru ga wala ci alyam Muusa Saamiri xëy benn bis rek ci lu matul 20 jours mu yàq ci lim liggéeyoon lépp ndeysaan
ma ne Moussa Samiri yooyu yàlla nañ ci mucc ngeen mucc ci, waaye barab yu baree bari ñoo am ay Moussa Samiri, kilifa yu baree bari am ay Moussa Samiri, njiit yu baree bari ba am ay Moussa Samiri. waaw tabarkalla ca la ko Moussa waxee nag xaala fazhab génnal mbooloo mi, fazhab demal foo xam jëm. waaw mu sanctionné ko, mu raje ko. loolu danay am ci association waaye bariwul ci yeneen mbootaay yi. da ngay def defaange ñu toogaale defaange wa moo guro bu sànkar ci pañe ñoo yem, walla soble bu nëpp ci saako. loolu la Moussa xam moom, moo tax mu seppi ko dindi fashab. ba demee tey ci ñi nga xam ne ñooy faj mbirum jabet, léeg-léeg am fu ñu toll dañuy dagg cër ba rek, cër ba dañ koy dagg rek mu tàqali ko jëmm ja, la ko mooy cër ba yàq jëmm ja, te fa muy jëm ak jëmm ja du gënal borom jëmm ji. loolu ci mbooloo lu ci am solo la, mooy fi nga nekk defaroo fi, yaa ngi fi yàq, ñu raja la. def naa lu ñu koy waxe bu dee ca football ba da ngay séen koo xam ne ki dañ koy jox carton jaune, bu defaatee lam defoon ñaari jaune moom égal rouge. waaw ñoom Malick Ndiaye xam nañ ci dara, ñaari jaune égal rouge. te buñ la rouge yi am na match yooyu toog doo ko football door a ñëwaat ci terrain bi, wala nga sañ a footballaat. Moussa Samiri Moussa ne ko fazhab takkal koy bagaasam, lakkalam defaroon, sànni ko ci géej ga, daal ne ko nag acca fazhab, daal di koy teg uquba fi dunya wa fil axira. lu mu ko wax fa inna laka fil xayaati an taqula laa misaasa. waaw mu ne yow tooñ nga yàlla tooñ ngoo xam ne gii maa ngi koy ñaan mu def la nga doon nit koo xam ne intouchable ngay doon, koo laal rek mu ràmm, ku la laal ràmm. wa inna laka maw'idan lan tuxlafa, am nañu rendez-vous maag yow ak sa borom, rendez-vous boobu moom doo ko foosi, fokk nga ñëw. mu ne ko maa la ko wax, yow moom li moom sunu borom rek moo nuy àtte, li ma liggéey lépp ci kaw suuf nga xëy rek yàq ko nii. allahu akbar. mi ngi mel ni ko fekk taal bu yànji nga ronxat gilit ga ca gën a tàkk. Moussa mere ko lool, waaye xam naa yéen ñi koy dégg sax mere ngeen ko, waaye ku am association wala mbootaay mbaam mbooloo mu am Moussa Samiri mere nga ko. Moussa mere ko. waaw fazhab muy benn, fa inna laka fi lxayaati an taqula laa misaasa muy ñaar, wa inna laka maw'idan lan tuxlafa muy ñett. ne ko nag wansur ila ilahika alladi dalta alayhi aakifa, xoolal sa yàlla ji, xoolal sa yàlla ji nga xam ne fi nga nekkoon jàpp ne mooy sa yàlla. la nu xarriqanna, dañ koy lakkate. ah bon waaw lakkate ko. waaw fab mattak lu ko yàq lépp lakkate ko. thumma la nansifannahu fil yammi nasfa, ñu sànni ko ci géej gi, ndax ñu won ko ne yàlla rekk a fi nekk, laa ilaaha illaa huwa, ku dul moom doo yàlla. bu lii doon yàlla duñ ko am kàttanu man koo lakk walla lu ni demee. Moussa mer na lool, Moussa mer na lool. alliwa yim yoroon te defoon les 10 commandements, mer ma tax na mu sànni ko. waaw mu sànni alwaax ji nga xam ne ci la les 10 commandements nekkoon, te moom la jëli woon. document bi noonu rek la ko sànnee, ndax mer na lool. wax na dëgg nag, ndax li Moussa Samiri def du jëfe ku sérieux. mbooloo boo ca nekkee, defal lu yokk mbooloo ma
propagandalal mbooloo ma waaye bul di wane mukk ay faiblesse mbooloo ma ak yàq-yàqi mbooloo ma ginnaaw bi kilifa ak mbooloo ma absenté. Moussa Samiri baaxut, Moussa Samiri baaxut. Moussa daal di sànni document ya xat baana asifa, ma nga mer, waaw ma nga mer. les 10 commandements daal di yedd gaa yi nag, waaw yedd mbooloo mi lu tax ñu déggale Samiri yi nii, waaw tabarkàlla. Moussa alayhi salaam ñaan boroomam nag jéggal ma ci document yi ma sànni, mer rek la woon. waaw jéggalal sama frère bii nga xam ne fi laa ko bàyyi woon muy Haaruna, ñàkk pexe rek a tax. boo nu yërëmul rek nu ñàkkale, te buñ la ñàkkee du baax. mbokk yi yàlla na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. wa fi Muusa is arsalnaahu ila firawna bi sultaanin mubiin. ma ñëw ci beneen tomb professeur Jibi, muy Muusa ak nag wu mboq wa, Muusa wal baqara as-safraa. loolu ci jamonoy Muusa la xewoon. xissa bi mooy ci banu Israël dafa amoon jenn waay, waa joo xam ne kaar ku bari la bu doon tey da nga ne ab milliardaire la. waa ji ku bari la am nay kër, waa ji am nay terrain, waa ji am na parking, oto bi muy dawal ay millions lay jar 100 ñëm kaw bi muy dawal. compte yi nag moom kenn xamul lu ca nekk. waa ji bari na lool, amul nag doom, mu am kum jël këram wuuf ko, yoral ko léppam moom waa jooju, ba commencé ko wóolu di ko dénk secret yeeg am be carte grise yi. waa ji daal ne xalaat ci boppam ne kii moom ni muy def mooy rey ko jël alal ji, daal di jaay ak ngoree di. waaw ngoree di lu metti nag la, yor nit ginnaaw yàlla def ci moom yu bari, mu toog bés nga di ko wóolu ba di ko jox li nga am. mosoon nañ koo def jenn jigéen fii ci Dakar, nit ku ñëw rek intégré ko, waaw di fay luyaas balaa weer dee, di toppatoo maire bi, di wàccaale dara. ndekete yoo booba dafa bëgg a def ni gone gi def, ba maire bi commencé am ci moom confiance, di ko fayuloo luyaas yi, muy dajale ba noppi indi lépp. bu weer dee mu fay courant, fay ndox, indi lépp. mook maire bi ba maire bi tàmbali ko wóoloo jox ay bagages am ak nangam ba këyitu kër wa tega ca loxol waaja. allahu akbar. muy defi pexe ba kër googee mu am possibilité jaay ko, daa di jaay kër ga ne fees ak xaalis ba. kër ba ko maire ba yëgee réanimation la mujj ji hôpital sàngam. mbokk yi kii ku goree di la ki ñuy waxtaani nii ci jamonoy Muusa la xewoon. bi waa ji reyee patron boobu, daa di jël néew bi génne ko kër gi yóbbu ko feneen fu bokkut ak kër gi. enquête yi tàmbali, ñu def autopsie, xam ne dañ koo rey, waaye nag kan moo ko rey loolaa jafe woon. na commencé di wër nag ku ko rey. waaw brigade de recherche jóg, waa technopole jóg, lu ñu def ko mënuñoo trouver ko rey waa ji.
bi nu wëree wër mënuñoo trouver ku rey waa ji te xam nañ ne Muusa ab sëriñ la, ñu xam ne pénc mi sëriñ da cee am wàll, ñu dem seeti ko. waaw pénc moo gis nag, muy sunum pénc, muy ca Mali, muy ca Côte d'Ivoire, pénc moo dem ab sëriñ da caa amub cër. lislaam a ko jox, borom lislaam a ko jox, alxuraan moo ko jox, te di ko déey yum dul déey gaa yi. waaw moo tax boo demee bàyyi leen dëgg dëpp fekk ci leen. loolu nag banu Israël ñoom xam nañ ko, enquête yépp def nañ ko, sottiwut. ñu ñëw ci Moussa it duñ ñëw mën a leen daf leen di gisaaneel, déedéet, loolu day yàqu cëriñ su boobaa. du leen gisaaneel, ndax gisaane nga su boobaa bu ko tëralee day yàqu rolu ak cëriñ ca yëf ya, kon du gisaane, daf leen di defal lu ñu teg seen bët. waaw ñu daal di ñëw ne Moussa, waxal sa borom, mu wax nu ki rey kan la, comme ñun def nañ suñ pexe yépp, daara jee ci des. Moussa def ñaari rakkaam ya, laaj boroomam ne ko da ngeen di rey aw nag, bu ngeen bëggee xam ki ko rey. fastagraba al qawmu wa aktharu su'al ala awsafiya. bi mu da ngeen di rey aw nag, xam nga ci wàllu logique bi nga xam ne moom la waa pénc mi topp, rawatina droit de l'homme, rawatina Amnesty International, loi yi ñuy topp ñoom mooy ak rey munta feeñal ak rey munta dakkal ak rey, ñoom loolu lañ gëm. moo tax bañ ko waxee Moussa ne ko waaw yow nit a ngi dee nga bëgg ñu rey muy ñaari néew pour mu feeñ, Moussa ne la a'uuzu billahi an akuna min al jahilin, a'uuzu billahi an akuna min al jahilin. waaw parce que loolu ndekete ignorance la, ndekete ak ñàkk xam la, waaye ndekete ak tooñ yàlla la tabaaraka wa taala. yàlla ne lii mooy solution bi, nga ne ko non lii du solution bi, parce que bu ñu reyaatee rey gi day bari. suñu borom ne déedéet, rey gi du bari, ñaar doo ngay dee. waaw ñaar doo ngay dee waaye bu ñu reyee te reyuñu, foofu la rey gi bare. 2004 ak léegi liñ fi rey tollut ni 2004 ak 1960. waaw 2004 ak léegi moo ëpp foofu lañ rey 1960 ba 2004. rey leen aw nag, seeteet dëkk ba ci pénc ma jaaxle. Moussa di yow lu na yaa koy def nag, waaye ndekete foofu mu leen jaaral foofu yëf yi. ñu tàmbali nag, ginnaaw loolu la wax, rey leen aw nag. inna allaha ya'murukum an tadbahu baqara, yàlla nee na ngeen rey aw nag. foofu nag bu ñu jógoon rek nag wuñ jëkk a jot mën nañ ko rey, ndax baqara rek la wax, amul alif amul lam. inna allaha ya'murukum an tadbahu baqara, ma ne suñ jógoon rek jël aw nag rek rendi ko rek jàmm na ñooy. waaye qaalu atattaxizunaa huzuwa, yow xanaa yow dag noo bëgg a foye. lu xew? naka la ñuy reyee ñu bëgg ki rey feeñ ngay reylu? qaala a'uudu billahi an akuna min al jahilin. yàlla mu yàlla musal ci nekk ceddo, yàlla mu yàlla musal ci ignorance. ceddo gi may jublu fii nag xëy na du tabaarkàlla ceddo gii jahaale gii ba da ngay ñëw ba loolu noonu lu ko Sayyid Qutb binde woon jaahiliyatu qarni 20, loolu lañ tudde ceddo, mooy ko wan ginnaaw li yàlla tëral. loolu la ñuy wax ceddo, saa boo ko lislaam waxee jaahiliya loolu la ci jublu. mu ne leen ñàkk xama bon. waaw ñàkk xama bon foofu it fi ne nit day jàng ba yëy ay sagar
defe ne moo fi raw ndeke amagul certificat ci xam-xamu adduna rek ndeke la xam. yaalamuuna zahiran min alxayaati dunia wa hum an al axirati hum gaafiluun. danay am ci penc mi waaw nit koo xam ne kii xëy na nitug diina la nitug nangam ak ki nangam mais li muy am ci wàllu politique mëtu ko certificat. imam notable chef de quartier et cetera waaye fii itam ñii seen njàng mi ni mu rëyee waaye biñ leen waxee ren di leen aw nag ñu ne Moussa atattaxizuna uzwa daf ne leen a'uuzu billahi an akuna min al jahilin daal leen di jàppe ay ñàkk xam effectivement nekk ñoom xamuñu dara. ah léegi message su Moussa boobu dugg leen ndax xas na leen song na leen yuuxu na leen ñu del si nag ne ko waaw kon baax na doon ñu rey nag mais nag wi nu yàllay reyloo wan la kon jële na yëfe ci nag ñu ngi koy jafeñal waaw ud'u rabbaka yubayyin lana maa hi nag wi wan la mu ne nag wi laa faaridun wala bikrun awaanun bayna dalik nag wi du nag wu ndaw lool du nag wu màggat lool du ko rajj du gool du ko rajj mooy nag wu màggat ba yooyu ndeysaan muy leen faf'alu maa tu'marun yem leen ci question bii terey nag waaw gis nga moo tax laaj yu bari baaxut diingat yu bari baaxut gëstu yu bari baaxut luññutu yu bari baaxut yooyu yëpp baaxut. gis nga fi ne léeg-léeg nit envoyé la benn vidéo boo ko cliquer doo añ waaw léeg-léeg nit envoyé benn vidéo boo ko cliquer doo ndékki léeg-léeg la nga cay gis bu dee feebar nit ku feebar te mënoo ca dara waaw mënoo ca dara bu ko defee sa xol bi di métti ca loola te amula ko faj ñàkkoon koo cliquer moo gënoon ci yow waaw ak yeneen yu baree bari moo tax ñoom Moussa ne la faf'alu maa tu'marun ñu daal di continuer beneen laaj troisième question ud'u rabbaka yubayyin lana maa lawnuha waaw léegi mbokk yi maa lawnuha couleur nag wi ginnaaw rey leen aw nag lu ci indi wutu couleur waaw wutu couleur nag yi waxoon nga fi nekk wu weex wu ñuul dem leen rey wenn rek faf'alu maa tu'marun ñu ne déedéet ud'u rabbaka yubayyin lana maa lawnuha duñu bëgg a xam couleur nag wi muy troisième question qaala innahu yaqulu innaha baqaratun safra faaqi lawnuha tasuru naadirin coono dugg na yàlla ne leen nag wi xonqut nag wi weexut nag wi ñuulut dafa jaune waaw kay dafa jaune nag wi dafa mboq man Dakar gii ba Dakar jeex gisuma fi nagu jaune xaw ma nag Ismaïla Sow mas na koo gisam déet wala Samba Dadal waaw waaye nag wu jaune nag wu mboq waxu nag nag wu xaw a mboq parce que weexaay man ngaa jàpp ne kon daa mboq def ne nag wu mboq curr safra u faaqi nag wu mboq curr wala coy dañuy wax xonq coy weex tàll ñuul kukk waaw mboq curr seetet ndeysaan bu defee sut mbokk mu nekkoon ndeysaan Fallou Cissé surtout maam mu indi la couleur yooyu ak ni la wolof di waxe ndeysaan al na ko yàlla yërëm waaw Fallou Cissé mbokk yi enquête bi àgg na ci aw nag lañ war a rey enquête bi àgg na ci nag wi du xale enquête bi àgg na ci nag wi du doon mag enquête bi àgg na ci couleur nag wi enquête bi àgg na ci couleur nag wi daa war a mboq man dey wax dëgg yàlla am càll gee ma dëkk ak duy sa ngoog calaaga ak saaburi
aw nag wu mboq musuma faa romb. nekk naa ko bu jóge fa aw nag wu mboq musuma romb. Dakar gi ma fi ñëw léegi gisuguma fi nag wu mboq. waaw Ismaïla Sow dana ma ci dimbali ak Samba Dadal waaye daal enquête ba gën naa jafeeti nag wu mboq. lawnuha tasurru naadirin mu ne nag la woo xam ne mboqaay bi tax na ko ko xool kontaan tey ñu sonn de. xaalu ud'unaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya innal baqara tashabaha alayna wa inna insha allah la muhtadun. ñu ne ko dernière question mooy nag wi daal wax dëgg yàllam jaxasoo na ci ñun ndax nag woo xam ne du gone du màggat dafa mboq ku ko xool kontaan vraiment wax ñu daal nag wi inna insha allah la muhtadun ni nga ko waxee léegi suba nu xëy wuti nag wi mu ne acca innaha baqaratun la dhalulun nag wi dafa rabe ku ko jub mu song la dana wéqe dana mbëkke dana naññ dana jeqar bi su fekk ba jën wi nag wi ñu bari ñu muñ ko la dhalulun nag wi kenn tàggatu ko dafa rabe nag wi nanguwul bay nanguwuta root nag wi nanguwuta bay nanguwuta root boo ko takkee saret tey nga alku boo ko takkee machine waxi noppi nag wi yooyu yëpp nanguwu ko musallamatun nag wi benn couleur dong nag la benn melo laa shiyata fiha amuli timpi tàmp. Dernière question qaalul aana ji'ta bil haqq léegi d'accord nañu Hadj Ibrahima Sakho nee na mu des nag léegi fu ñuy amee nag wu jaune waaw fu ñuy amee nag wu mboq ñu dem Kébémer amu fa waaw ñu dem Kébémer amu fa waaw ñu jàll ba Louga amu fa ñu dem Sàkkal amut ñu dem ci sàmm yi nekk Ndar amut ñu wër ba ñëw dëkk ba ndeysaan daal di door faa fekk nag wa cil ma xam mbàkkol ñu ñëw gis nag wi mu niru nag wañ leen waxoon. Hadj Ibrahima Sakho nee na ñu ne nag wi de yëpp moo ñu fi tax ñëw ndax boromam day jaay borom daal di nekk bawol ñun bawol yi bis boo soxlaa lu ñu yor cey salaamaaleykum ak itam buñ soxlaa loo yor ñu ñëw ne xale bi yow de sa nag wi la ñuy wër xale bi ne la nag wi jaayut nag wi mu naa ma leen jaayut ndax ci sama yaay laa ko donne souvenir laa ko def kon duma ko rey waaye boobu Banu Israël toll nañ ci enquête bi daa war a feeñ lum leen coûté jaral na leen ko te booy bi na leen nag wi jaayut te Dakar lañ jógee ci misaal dem ba cël ma xambaakul dëkk bu ne romb nañ ko sàmm si na romb nañ leen bu ñu waxee ab sàmm ne ko dañuy naggee xaw ma ni ñu waxee mboq nag ci pulaar ndax am nga nagu jaune rekk ñu ne déedéet ñu dem feneen dem leen seeti diw ñu dem ba cël ma xambaakool képp moo fi am nagu jaune benn xale ko am ca dëkk ba yaay ma ko bàyyee loon nee na du ko jaay waaw te nga noo dimbalee parce que nangam ministre de l'intérieur nee na lii ministre sàngam nee na nangam président sax àdduna ci nangam mu ne mukk man daal sama nag sama yaay ma ko mayoon souvenir la ci man duma ko rey di ñàkk ñoog moom ba mu yàgg xale bi ne leen daal di wàcce nag tàmbalee jaay ne leen li ngeen may faye kon du xaalis or laa bëgg da ngeen bu ngeen reyee nag wi fees ko der bi ngeen may duyal or ba der bi feeñatut loolu laa koy jaaye Banu Israël keroog am nañu problème wuti nañu or rendi nag wa
jal or ba ca der ba feeñut, sunu borom ne fasaba uha ca la ñu door a mën a rey nag wa ma kaadu yafaluun tuuti kon duñ ko mën, ñu daal di jël ca Moussa ma nga xam ne moo rey la woon nag wa sunu borom wax ko ne suux sàngam ci aw nag koo ko teg mu jóg doxi soxlaam wala koo ko teg mu dekki. xam naa fi ne bu ma ko amoon su ma amoon suux woowu wala ma xam ko ciw nag sama 52 milliards yi ci un mois laa koy liggéey, sama 52 milliards yi ma wax la ko tey. xam naa ku ñu rey rek ma reen ñëw nag rek jël suuxoo ne ko teg mu ne ñokket ni diwoo ma rey ñu continuer. waaw bu ko defee ma am cabinet tabarkàlla ubbi sëñ Mbàkke si la nekk fii Oustaz Aline Mbaye nekk fii Oustaz Momar Seck secrétaire bi nekk nii te nu ma ne kon li may récolté ci doom yi alal kenn du xam nu mu toll ndax gone gi lim am ci alal kon dana am lu ko ëpp moom nagam yi dong la jaay. waaw Moussa daal di jël suux woowee kenn xamu ko nag bu yomal xiyaam ne buñ ko xamoon gën fee fonk nag waaye reen bi rek saam waaw togg lekk ko ne dem ndekete yaa quelque chose waaye nag xamuñu ko. mu jël suux woowee ne ko tegg waaja na ñokket waaw mu jël suux woowee ne ko tegg waaji na ñokket jàkkaarloog adduna si yëpp ca jamono jooju war a def conférence de presse pour wane ki ko rey. waajaa ngi ci biir enquête bi àndoon nag mbooloo mi te moo ko def. lu garaaw nga noonu ànd ak nit te loo réer le moo ko jël, ànd ak nit te loo yàqule moom la te soo réerlee yéene ànd di ko seet, soo jaaxlee kazalika na ko noonu lu méttee nga noonu. li daloon Samiri yi fii tam gis nga ko nii. kii daa di woote conférence de presse góor ga nuyoo sant ñëpp ne leen waa àllaaxira ngi leen di nuyu waa àllaaxira ngi leen di nuyu. waaw ñu ne ko nuñ dund ak yow mu ne taxaw la guñ nag bés pénc mais séen naa ci ñu nekk ci noos ak ñu ne ci safaan, man mii en tant que ku ñu rey ca noos ga ca laa nekkoon moom a tax sax ma mën a dellu siwaat allahu akbar. waaw faqul nadribuhu bi ba'diha bañ na ko tegg rek waa ji na ñokket rek ma ngay def conférence de presse nuyu mbooloo mi, sargal leen, ñaanal leen, wax leen ne nit ñi am na ci ñu goree di. waa jaa ngi taxaw ci biir mbooloo mi bu sampewu xelam ñu jàpp ko mooy leen nit ñi am na ci ñu goree di. xam ngeen diw ñu ne waaw mu ne leen bi ma ñëw sama kër mënul dara, xamul dara, bi mu ñëw ci kër gi maa ko fat, maa ko yor la lépp, bi mu toll ci takk jabar maa ko takkal lu ma sa sol bana ñépp di xool mu ne moo ma rey. allahu akbar, diw moo ma rey. mbokk yi yal na jàmm yàlla nekk seen ak seen njaboot. xissa bu doy waar la alquran nettali fii nim nettilee xissay Muusa yëpp, waaye bu yéemee ngi nii. waajee ko rey yàlla mu ne am na meneen njàng nag mu ci nekk. kadhalika yuhyi llahu al mawta wa yurikum ayatihi laallakum taaqiluun. sunu borom nee na kadhalika ni ma dekkale waa ji mu dekki wax ki ko rey deexaat ñu suul, nee na nun lay dekkale almawta ñi dee. gis nga kii moom daa dekki ñépp di seetaan. waaw kon preuve nga noonu bu yàlla wane ci ne mën naa dekkal. ndekete nag képp aw suuxan ci woo xam ne kuñ ko teg nga dekki. waaw yàllaa ngeeg taw boo xam ne kum ko taw nga dekki.
yàllaa nge ngelaw loo xam ne kum ko upp nga dekki, nun la amee ngelaw loo xam ne kum ko upp nga dee. corona mii ne ci penc mi lakkal nu witt, jaxase bokk gi, jaxase politiciens yi, jaxase journaliste yi, jaxase organe de presse yi, artistes yi, sëriñ yi daara yi lépp te kenn tegagul bët ci moom. kon yàllaa ngeeg ngelaw soo xam ne kum ko upp nga faatu, waaye bi ngeen ngelaw soo xam ne kum ko upp nga dekki. kadhalika yuhyi llahu al mawta, nii la yàllay dekkale ñi dee. kii de dekki na moom ca kanam banu Israël ñoom ñëpp ñuy xool, ndax banu Israël sunu borom wan na leen dekki ca Usayr, wan leen dekki ci asaabul kahfi. mi ngi nii waral na leen dekki, waaw mi ngi nii wanaat na leen dekki. waaye am na ci penc mi ñoo xam ne bu ñu waxee ba noppi tout à fait lañ cay teg, wala c'est pas grave, wala ah bon c'est dommage rek mu jeex. kadhalika yuhyi llahu al mawta, muy benn. wa yuriikum ayaati, wa yuriikum mu wan leen ayaatihi mandarga yi wane na moom mooy yàlla. ayaati mandarga yi nga xam ne mooy wane ne mooy yàlla. mashhuda masmua yëpp a ngi nu wër bët bu set yàlla woon ñu ne mooy yàlla. wa yuriikum ayaati, corona bi doy na ci sëkk. wa yuriikum ayaati, jant bi fenk ba mu yàgg mu so doy na ci sëkk. weer wi feq ba mu yàgg mu suux doy na ci sëkk. bidiw yi doy nañ ci sëkk. sunu góor ga xaaj Ibrahima Sakho jàngalekat boobu nee na baykat di xawma kuy weddi yàlla way waru koo doon moom. nee na ñoom gëm nañu ko. mu ne mu ne maa la ko wax. wa yuriikum ayaati, day jóge ci kër gi buy dem di yóbbu jiwu dugub bi daf koy yenu. man la bàyyi alaaji màggat ji daan yen jiwu yàlla na ma yàlla yërëm. waaw bàyyi alaaji màggat ji man la daan yen jiwu wa ne ma bul wax, bul yenneeku, bul gestu, ba dema ca garab sàngam nga teg ko fa. man la ko bàyyi alaaji màggat ji daan yen. waaw mu ne ma bul gestu, ma ne waaw. mu ne ma bul wax, ma ne waaw. mu ne ma bul yenneeku ci àggoo. daal di koy def ci leket bi, daal di may téeñum ngeer ni ma ay ca ma àggee ba ca garab ga ma wax daal di ko fay yenni ko. waaye gis nga dama bëgg a wax ne jiw wu ñu yanu bi ñuy dem, bu ñuy dëkk ñuy sëfi sareet, loolu yàlla rekk ko man. wa yuriikum ayaati. te it Haji Ibrahima Sakho nee na ni ñuy def jiwu ku ko def borom jiwu du ñibbisi. borom jiwu yépp da ngay gas am pax suul ca gerte ga walla dugub ja dem ñibbi. luñ mës a suul mu nëb, luñ mës a suul jëla séeri nga suul ko léegi, walla ñu suul borom jiw bi yàggut léegi mu nëb. nga suul jiw bi mu taw, xanaa bu tawee daa war a nëb. sunu borom ne jiw wi ne suuf si jiw wii kat bu mu nëb. mu ne bu mu nëb de, ndax daa am ku ma wóolu moo ma ko dénk, moo ko fi suul ma nga këram. su ma ko wuutoo ginnaaw nëbal ko mutuma li ma doon. allahu akbar. daal ne suuf bu mu nëb de. mu taw gàncax ga ne fël. waaw gàncax ga ne fël. waa ji jóge ca kër ga ñëw fekk mu sax moom boroñ indi ci kër gi des. wa yuriikum ayaati. bokk na ci loolu nit ku toog ba mu yàgg, walla maanaam benn bébé jékk mu yàgg mu màgg dem ba am 25 ans jàpp yooyu, gis jabar ñu may ko, ñoom ñaar ñuy nekk ba mu yàgg ku jigéen ki yëg ne am na lu yàlla jële ci ku góor ki dénk ko moom. mu nekk ci biiram boobu juróom-ñeenti weer daal di ñëw ñu wutal ko tur mu toog. yàlla nee na def leen ma may yàlla, nangu leen ma doon yàlla, dénk leen ma seen yëpp. waaw wa tawakkal alal hayyi lazi laa yamuutu. waaw
dénk leen ma seen yëpp ma yor leen seen yëpp ni ma yorale baykat bi jiw mii ci àll bi ni ma yorale waa ji doomam ji ci biiru jabaram ji wa yuriikum ayaati muy ñaar laalakum taaqiluun ci sama borom laalakum taaqiluun waaw laalakum xëy na su ngeen gisee ne dekkal naa xëy na ngeen gisee sama aayaat yi taaqiluun ngeen am xelum jox ma yëf yi te xam ne mana mbokk yi maa ngi ci suuratu ad-Daariyaat maa ngi ci aaya 38 wa fi Muusa ma ñëw ci beneen xissa ci xissay Muusa yi bu dul bi ci mujjut ci xissa yi am solo yi la bokk waaw muy Muusa ak Xadir Muusa ak Xadir beneen xissa la Muusa liggéey yi ñu wees yëpp moom la woon yi ñu wees yëpp maag yéen Muusa la waaw waaye Muusa dafa amoon xam-xam mu taxaw ci banu Israayil xutba leen benn bis ku ne dama amum laaj rek mu ne acca looy laaj nga wax mu tontu Muusa loolu yàlla xamaloon Yuusuf waaw rabbi qad aataytani min al mulki wa allamtani min ta'wil ahadis la xamaloon Yuusuf waaye da ko xamal Muusa mi luy ta'wil ahadis mooy nit koo xam ne yàlla daf koo xamal concept yi nga xam ne mooy ne ci pénc mi soo waxee ci économie bu la Muusa tontoo nga ni lii doo nga la jàng nga wax ci social bu la tontoo nga ne ak kii kay lii rek la jàng nga wax ci politique bu la ci tontoo noonu la waaw maanaam Muusa ak Salma siita la woon fu nu ko song rek Muusa tontu waaw cettt ba pénc mi yëg ne Muusa mii moom bu fi rawtit ñi ko raw bari wuñu géwalu Muusa ba daal di jóg ne ko ibnu Imraan axu Haaroon gorob Shuayb boobu sàmmkat bi yow mi judd ñëw pale yoroo lañset yoroo paaka daaneel Firawna soq mu ci balla gu barke ji mi ci ñaani Muusa ci yaram wi tagg googu di yëg ne effectivement waaw sunu borom nag bëgg koo won ne loolu ngay xalaat na dañ loolu ngay xalaat na dañ mbokk yi teg leen seen baaram foofu bu ngeen bëggee xam suwitu xissa Muusa Xadir da ngeen di jàpp Sud FM seen rajo vendredi incha allah 15h 98.5 ngeen baal ma maag samay sponsor ñi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi di ànd ak ñun su ko defee nu ñëw ak yéen ci xissa bu yéeme boobu ci diggante sëriñ ak taalibe nekk ci suuratu Kahf mi nga xam ne xissa yi ci yàlla nekk ci li mooy xissab aqida ba xissab économie ba xissab sëriñ ak taalibe waaye xissab politicien mu ñeenti xissa yi nga xam ne ñoo gën a ràññeeku ci suuratu al-Kahf ba tax yonent bi ne bu ajjumaatee jàngaleen ko mbokk yi yàlla jaam yàlla nekk ci ak seen njaboot ci kanam tuuti ñu bàyyi leen suñu mbokk alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ci jotaayam bii di xamtu léeg-léeg ak i ganam léeg-léeg tabarkalla koy jaarle ci macha allah yàlla na yàlla sàmm ko sàmm leen sàmm na ñi fi jot a faatu te ngeen xam leen yàlla na yàlla yërëm leen ñi ngeen ci xam ak nun ci xam arafi alquran yeeg isib yeeg sumun yëpp yàlla ñu kal def ci ñun ki nekkoon ci wàllu xarale ma di seen mbokk Alassane Thioune ngeen àndoon ca beeg seen mbokk Alioune Sall yàlla na yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir ca def ci suñuy poos dara wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu